ma Mansour radiyallahu anhu ba léegi ci raayam bi mu doon def zajr waaye doon def nasiha mu waxoon ni wa anisatkum an-nafs al-mudilla wal hawa ala ma bihi al-irda lillahi wa duxu noonu na gaañi li ngeen màbb kenn mënu koo leeral ci làmmiñ sax mënu koo leeral te li ngeen di màbb nag ci sharia bi la loo xam ne yàlla gërëmu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko yonent bi wasaaru ala tankiisi ma cheikhu mubrimun bihi wa kasartum ma yauzzu bihi jabru li sëriñ bi rabboon lépp firi ngeen ko yàq ngeen loo xam ne tamit defaraat ko jafe na yéen a ngi joxante ay kaasi sàngara mooy bànneex ba rek ngir xawaakum ngir seen bànneex boo xam ne mujj na yàq xel yëpp sàngara ba mu mujj a yàq xel yëpp mu ne ko nag wa anisatkum an-nafs al-mudilla wal hawa ala ma bihi al-irdaa'u lillahi wa duxtu ngeen jël seen bànneexu bakkan def ko mu nekk seen wéttal bànneexu bakkan bi nga xam ne day sànkaate rek loolu ngeen topp ko ba bàyyi li nga xam ne ngërëmu yàlla ci la nekk li nga xam ne tamit ndaxañ teef ci la nekk wa in kuntum su ngeen nekkee fi xiilatin ci pexe fi xiilatil hadmi ci pexe màbb maa la nga xam ne baraata wax na ko moom Cheikh El Hadji Malick xarrakumu ta wor leen man dallaka nga xam ne sànk na wan fasama ta dog al ajru nga def al amru mbir ma kafaakum doy na leen bi taaka ci loolu daa an loolu doy na leen jàngoro daw yéen jàngoro jude aji të yéen a ngi jëm lu ngeen mënul wa qataan ak dog maani silki ci càllale ga matrudan muy lu ñu dàq fama rabiha tijru loolu nga def fama rabiha tonuwul bénéfice wala at tijru son commencé bi yéen a ngi def loo xam ne du ngeen ci am résultat idal maru su fekkente ne as cam lam yurzaq wërsëgaleeful alayhi ci moom muru atan mbañ rus bu fekkente ne nit ki yàlla wërsëgaleewu ko mbañ rus ala diine ci diine fal amalu jëfli fi naxwihi ci wàll ci min naxwihi tukkee ci wàllam xubrun poussière la rek ab poussière bu ñuy ëf la rek alquran dox na haba am mansura wa man lam yakun yaraa amanata malikin walam yastaxil mawla faqad xujira alxijru nee na wa man lam yakul képp ku nekkul yaraa di sama amanata malikin kóllërante sécurité nañ ko waxee wóllërante gi kóllër gi dox suñu digganteeg moom Cheikhul Xaaji Malik walam yastaxi te kersewul al mawla kilifa gi faqad xujira kooku day yiréef na alxijru ci kiiraay ba mujarradul amali jëf rek mujarradu amalil jawaarih jëf joo xam ne ci cër yi rek la yem mooy mujarrad arab mooy wax loolu jëf ju rafle ci cër yi rek waaye wolof moom duy faral di wax loolu duy wax nangam bu rafle ci nangam arab nag noonu lay faral di waxee bu waxee mujarradul amal muy jëf kese la amul dara loo ci àndal taatani boo xam ne da ngay sonni bi ci jëf jooju lan yanaala la te yàlla amu ca cër amu ca dara la nga def te yàlla taxul annaa laka dufru nan la ci nekk dufru nga ñaay farudda kon dellool nag jimaaxan nafsi sa maamuk bakkan sa bakkan bi defal la Burda waxoon man lii bi raddi jimaaxin fii gawaayatiha kon yow tamit sa bakkan bi ni mu maamee waaye wutal ku la ko delloo nga delloo ko an wi xiyihaa ci lefum bewam gi waxat adara gi naa ne waxat ci dëgg-dëgg adara gàntal na al mawla borom bi moytul jóg loolu waa dama xoolal fay lam boo mën nga ko fay waqad adara al mawla ilayha waqad ci dëgg-dëgg adara xuppe na waare na al mawla wattandiku loo xam ne al mawla borom bi ilayha jëm ci bakkan jëm ci bànneexu bakkan famal umru kon lan dund gi lan famal umru nga def famal udru kana lan mooy ngaan man yi dafa dej fa bunyaanu hada cheikh tabaxi sëriñ bi di Cheikhul Xaaji Malik ussi dañ ko fondé bi tuqaa ci ragal yàlla wa man yaxmihi ku ko aar min naa ci ñun lahu ñel na ko alhamdu cant wa shukra ku cant yadullahi kattan ak yàlla taxmi dana aar anhu ci moom min kulli afatin ci bépp gaaf fax ba xaba mujj na munan di sécurité no doon mu nekk na loo xam ne lu ñu wóolu loola kenn mënu koo yàq yu xattu di sippeef bi ci moom alwisru bàkkaar ku fa ñëw sax di def jéem koo aar sax di def sa taxawaay sax ñu fay sippee bàkkaar wa hada lii fii darixu cheikhi
bayna zuhurikum mi ngi nii ci seen kanam wala mu ngi nii won leen ginnaaw wa man lam yu addi képp ku joxewul xaqam kooku lay na xam ne in qasha wuññi na asitru kiiraay ba bi tawqiirihi ci ak wegeelam aynu saada ci la jëmmi taxee di nekk wal jada akub koom fa man shatta képp koo xam ne jéggi na dayo min zeyxin fa man shatta képp ku sàggan min zeyxin ci jeng faqad xabita kooku lay sippi na loo def asirru secret fama kaana min qaydil xayaati yasuuhu fama kaana lépp loo xam ne ko min qaydil xayaati ci jamono bi muy dund yasuuhu di ko ñaawal fala taqrabuhu bu leen ko jege fa huwa na ngeen xam ne loolu mu leen daan tere ci dundam lakum ñeel leen duru lor fii ci loolu bu ngeen ko defee lor rek ngeen cee jëlee tiwaawoonu comme na ngeen xam ne seen tiwaawoon haadihi gii nga laaw seen tiwaawoon gii waxuma tiwaawoon pël mahallu hidayatin place barabu njub la tiwaawoon pël mën naa doon barabu njub waaye man na fi ma tax a jóg mooy tiwaawoonu comme haadihi seen tiwaawoon gii mahallu hidayatin place njub la de wa husni tilafin place tàppoo la tamit la yelee ko jekkun bihi ci tiwaawoon gi alhujuru gàddaay tiwaawoon gii barab la bu ñuy dalalee gan barab la boo xam ne bu ñuy gindeekoo la kon nag daganul kenn di ko wan ginnaaw tiwaawonukum seen tiwaawoon gi haadihi mahallu istiqamatin place njub la ala dama ne fastaqimu jub leen ku nekk fu ñuy jubee kay jubal mistaman qablakum comme ñi leen fi jiitu woon nekkoon fii marru comme ni ñu romb ñi jiitu woon nekkoon waa kër Cheikhul Hadji Malick ci ay muqaddama mag ñooñu fañ tegoon seen tànk teg leen fa seen tànk tiwaawonukum seen tiwaawoon gi haadihi gi mahallu taawunin barabu dimbalante la alal birri ci mbaax nag wa taqwa ak ragal yàlla bi te bihi ci ragal yàlla wala ci mbaax googu yoxtawaa la ñuy làqee an nasru ndimbal mahallu istikaabin mahallu iktisaabin barabu sàkkuwaay la laa mahallu taassubin du barabu farfarloo ku ñëw da nga fay wuti yiw ku nekk ñëw wut fa la nga soxla waaye bul ñëw di wut foo far fa addu kon nag jàppaleen alaama ca la nga xam ne xad ataana dikkee nañu bi ci loolu alxibru fóora ba tamay Cheikh Alhaaji Malick naha tere na wante xaata doytalu tere na ba pare bàyyi ko idgaara ba mu nekk yaamuru di digle muxlisan di sellal li mu leen tere bàyyi na ko ba pare di ca sellal nag ba mu tawirante aji digaloo nag lam leen digal tamit def na ko lam leen tere bàyyi na ko id kaane yamuran tamit mu'tamiran ba mu diglee tamit sellal na te def la lam leen digle yaa habada woonaa mbaaxu kii yaa habada nahi woonaa mbaaxu bile tere wal amru woonaa mbaaxu bi leen digle tamit ki lay tere te la mu lay tere moo la ci jiitu moo la ko njëkk a bàyyi di la digal la mu lay digal moo la koy njëkk a def kooku woonaa ak mbaaxam ca la mi def